allahu yàlla laa ilaha amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg illaa huwa dul moom alxayu mooy ki sax ak dund dund goo xëy du fi jóg mukk moom la alxayu mooy ki taxawalaa comme lépp lu taxaw laa taaxusu du ko jàpp sinatun gëment wala naw mu nelaw du ko jàpp nelaw du gëment waxatuma laa nelaw loxoo te ñeel naka maa fi samawaati li ne ci asamaan yëpp wa maa fi al-ardi li ne ci suuf si yëpp moo ko moom ci moomeel moo ko moom ci bind moo ko moom ci nekk seen sang ñu di ay jaamam man saala si ana kan ki nga xam ne yes foofu dina mën a tinu indoo fa yàlla illaa bi si lu mooy ci digalu yàlla kenn du fa mën a tinu kenn lu ma yàlla dafa may digal danaa ram nit danaa jàlle nit yàlla la koy may digal keroog ku yàlla joxoon digal doo tinu yàlla mu xam na maa bay na ay diim la nekk seen kanam wa maa xalfoom la ak la nekk seen ginnaaw la ci seen kanam ak seen ginnaaw yépp yàlla xam na ci mbiru àddina ak àllaaxira wala yuhiituuna te di ñu peeg shay'in ci dara min ilmi ci xam-xamu yàlla illa bi ma shaa mooy lu soob yàlla mu xamal kenn ku ne doo xam dara lu la yàlla xamal wasi'a ëpp na kursiyuhu seesam ba samaawaati asamaan yi wala arda suuf yëpp boo leen dajale benn seesam ëpp na wala yauduhu te soxlaalu ko tiisu ko hifzuhumaa wattu ga mu leen di wattu mooy asamaan yeeg suuf si sàmm gi mu leen sàmm ba dara bi ci yàq la jëli ko ci dara woo moom al-aliim mooy aji kawe ja ci kaw mi déeta mi ci not leen al-aziim mooy aji màgg